أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloo ci seen chaîne Al Mounir TV dellusiwaat nañ ci seen waxtaanu leeral te nag ñu fas yéene waxtaane kàddu yoo xam ne jib na fi mu jugee ci boroom xam-xam bu mag a mag koo xam ne kuñ naw xam-xamam la waaye tamit bokk ci tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu wax ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yoo xam ne yu mata taxaw seetlu la ndax réew mi bari na ay boroom xam-xam bari na ay jàngkat tariqa Cheikh dañ koy jàng yëkk na ay kàddu nag yoo xam ne xëy na ci politique la gën a jëm sax ci wàllu tariqa bi waaye bala ñoo def dara dañuy ànd déglu kàddu yooyu incha allah ñu soog a ñëw ci waxtaan bi. Moussa ne ko baal ma mu ne ko baal naa la. mais li Xadir mënta toléré. mooy liggéeyal nitu yàlla. Moussa teg ca baat ca la ne ko fii la ñuy yem xaw ma dégg ngeen mu baax wala baax a baax képp koy àndal mu bëgg la taxaleeg sa kilifa bàyyi ko. donte parti politique la. xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi. te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seeni sëriñ. billahi wallahi wa tallahi kër As Diop bu sëñ Dame Diop Mansour alaaji Dame Diop Mansour def naa fa xadratul juma reerandoo ak moom ñu toog ci salle bi ñu présenté ba benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk te parti boobu di saaga mag ñi ma ne ko yow ñu bokk xadara maak yow nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow yow amuloo fooy bokk lu ci parti boobu mu ne waaw ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa billahi wallahi tallahi ñu reer ba pare xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam dagg billahi kurus gi dagg mu dugalaat kurus gi mënatu la dem mu toog ba jikki xam naa ne mënul dem mu ne ngeen baal ma de dama bëgg a ñibbi mais mënumaa ñibbi ndax dama bëgg sëriñ bi yeesal ma ne ko ci lan mu ne ma sama kurus laa làmb léegi mu dagg te yaa waxoon ne ku bokk ci tarixa bi bokk ci parti sàngam sa kurus day dog na ci tarixa bi ma ne ko man day fi ma ko teg rek Ibnu Baaba moo wax ci Munyatul Murid ne wa man yujaalis mubrida cheikh halak ku toog ak ku bañ Cheikh na Tidiane yi dog nga ci tarixa bi dégg nga ma ne ko dog nga ci tarixa bi léegi kan moo la mayoon werd mu ne ma Medina Gonaas laay jële werd ma ne ko waaw yaakaar naa loolu moo am solo ci kàddu yi waaye tontu bi ci njëkk a indi mooy kilifa gi dañoo war a leeral kan moo bañ Cheikh ak ban parti politique lañ gis ñuy saaga mag ñi en tout cas de man gisuma fi benn parti politique boo xam ne ñu ngi saaga mag ñi bu dee Pastef bi nga xam ne moom lay junj musuma fa dégg ku fa bokk taxaw di saaga mag ñi wala di wax ci mag ñi lu tegginuwul li ëpp ci ñi bokk ci parti boobu sax boo koy xool ci këru diine yi lañ jógee Tuubaa lañ jógee Tiwaawan lañ jógee boo xoolee këru diine yëpp parti boobu ci élection yi ñañ àndal ñoom ñoo fa gañe loolu moom dafa leer kon ñan ñooy saaga mag ñi nañu indil benn preuve boo xam ne wane na ne am na ñoo xam ne ñu ngi saaga mag ñi beneen bi mooy nañu leeral kan moo bañ ku bañ Cheikhu Tidiane nan lay mel ak naka lañ koy xàmmee ak naka lañ koy ràññeewee ba pare balaa mu ñuy wax ne ku toog ak Cheikh sa course dagg na ndax borom téere bi sax waxul loolu alku na la wax ku toog ak ku bañ Cheikhu Tidiane te toogaay ba mënoon ñàkk alku nga alku nag ak dagg ci tarixa bi ñaari mbir la kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci lim wax beneen bi mooy sëriñ dañ koy topp danga koy topp ngir mu eggale la ci yàlla loolu alquran moo ko wax yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila yéen ñi nga xam ne ragal ngeen yàlla na ngeen wut lu leen eggale ci moom beneen aaya ba ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah bu fekkee bëgg ngeen yàlla da ngeen ma topp ma wan leen ni ñuy bëggee yàlla
na ngeen ma topp ndax yàlla bëgg leen yonent bee ko wax yonent bi nag ñan ñoo ko fi wutu boroom xam-xam yi kon loolu moo fi indi nitu yàlla yi alquran ne wattabi sabila man anaaba ilayya na nga topp yoonu ki nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoo jëm ci man ñi ma jege nag leen topp ndax nga yegsi ci man kon sëriñ lu sax la waaye sëriñ nag ci wàllu yàlla lañ koy toppee bu dee ci wàllu àdduna xëy na léeg-léeg seen xalaat mën na cee wute te du la wàññi dara loolu diggante yonent bi ak saxaaba yi moo ñu ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracé na plan de guerre ca Badr benn saxaaba bu ñëw ne ko lii de bu fekkee noonu la ko yàlla digalee awma ci lu may wax waaye bu fekkee nag sa xalaatu bopp la man xalaat naa ne nii ak nii ñu defewoon ko nii ak nii moo gën yonent bi topp la saxaaba ba wax gis nañ ci siira ba tàyyi Seydina Omar wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya alquran wàcc dëggal waxu Seydina Omar te Seydina Omar ak yonent bi diggante taalibe ak sëriñam la bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee kan moo ko wuti Seydi Aboubacar Seydina Omar wuute na ak moom ci ay mbir mu gis ne Seydina Aboubacar moo nekk ci dëgg tey tamit Seydina Omar mënoon naa nekk ci dëgg kon wuuteeg ci sa sëriñ ci loo xam ne gis nga ne nii la rawatina muy ci mbiru àdduna kooku dara nekku ci ndax yéen li ngeen seq mooy mu yóbbu la ci yàlla mu jubal la xataa sax bu ngeen demee ndax sëriñ bi nit la du yonent boo demee ba gis ne la taxoon nga wóolu ko ba def ko sa sëriñ gisatoo ko ci moom bu la neexee mën nga ko bàyyi nga wuti beneen sëriñ wala nga jëfe li nga xam ne moom la jàngal te bàyyi ko moom waaw loolu lu sax la kon ci wàllu politique ak diine rawatina politique bi nga xam ne moom lañ xam fii nii nga xam ne kenn àttewu fi sharia kenn àttewu fi lislaam kooku yoonu tarixa nekku ci yoonu diine nekku ci ku nekk libre nga ci tànn koo xam ne yaakaar nga ne moo gën ci réew mi ndax su ko rek yowmal qiyaama responsabilité bi yow la ko yàlla di laaj du ko laaj sa sëriñ kooku ñu bàyyi ci xel nekk ci ab parti taxul kenn dagg ci tarixa bi bu fekkee nag yow da nga am lu la naqari wala loo xam ñoo xam ne ñoom buggoo woon ñu falu ba tax ñu falu nga tàqalikook sa sago di waxee ci ñoom nu la neex ndax bari na wax boo xam ne la ko yëkkati bakkan kese la ak seytaane waaw diine génn na ci nañ bàyyi jël diine ji di ko xeexee def ko arme wala jël tarixa bi bëgg koo def arme di ko politiquer wala di ko xeexee te moom lañ gis léegi ci kàddu yi loolu lu mat a bàyyi xel la bu fekkee dañ laa def lu la naqari nga bëgg koo fayoo ci say ci tarixa bi jël ngànnaay tarixa bi def ko ngànnaay ngir fayoo ko wala diine ji loolu du dem parce que fii Sénégal ñi fi nekk ay nit ñu jàng fi nekk xam nañ seen diine xam nañ seen tarixa nan lañ koy doxalee xam nañ tamit seen àdduna lan lañ leen ci may ak maanaam lan la leen ci seen diine permettre loolu lu mat a bàyyi xel la waaw bu fekkee da nga bañ nit ba àndatoo ci ak sa sago kooku xamal noo koy manifester mais tarixa bi moomoo ko kenn moomu ko ba ku la neex nga dagg ko ci waaw ndax wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu bañ nit bu mu tax nga maandu bañ nit wala mu def la lu la naqari bu mu tax nga maandu waxal ko mbaaxam loolu bu mu la bu mu la yóbbee nga koy waxal loo xam ne du dëgg waaw wax loo xam ne du dëgg lu mat a bàyyi xel la niki noonu tamit maandu loo xam ne sharia moom moo ko digle ndax yenn yi day niru li nga xam ne mooy règlement de compte lañ fi gisuñ fi leneen ndax buñ xoolee ci histoire gis nañ fi ay sëriñ yoo xam ne jàppale nañ nitu politique Senghor kay ku ne xam ne Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu nga xam ne mooy borom jamono ci jamono boobu moom Senghor la jàppale woon ak Sëñ Fallou Mbacké te ñoom ñaar ñoo fi nekkoon xalifa yi gën a mag est-ce que Senghor ab jullit la kooku lu mat a bàyyi xel la Senghor du jullit hakaza te ñoom moom lañ jàppale woon kon tarixa cheikh nag dafa am ay charte yoo xam ne boo ciy dugg moom lañ lay jox boo ciy dugg ku ci dugg ku nekk xam nga ko moom ngay saxoo ba baa ngay dee doo ko bàyyi mukk maanaam doo tamit ziyaara beneen wali yu bu dul tiijaan doo ko boo rek beneen tarixa kooku ku ne xam na ne moom lañ lay jox léegi nag bokk ci parti politique est-ce que dañ koo bind ci charte yi yow yaa ne parti bi dañuy saaga mag ñi yow yaa ne dañoo bañ Cheikhu Tidiane waaye ñun gisuñ fuñ ko manifester gisuñ fuñ ko wanee te loolu amul kon loolu mu wax règlement de compte la
ay mbiri boppam la wax ay wax la yoo xam ne boo xoolee ci bakkan la gën a tegu wala ci mbiru seytaane waaye du diine loolu kon lu mat a bàyyi xel la kon loolu lañ amoon ci lu ñuy leeral ci wàllu googu ku nekk am nga liberté moo xam tarixa boo bokk nga xool ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi nga xool ku la ci doy nga ànd ak moom loolu daggu la ci tarixa benn waaw te parti bi muy wax mooy Pastef ku ne xam na ne kilifa diine yu bari ànduñu woon ak Pastef waaw duñ leen ci blâmer nag parce que ku ne xam na ne kër kilifa diine yi ni muy doxee fii ci Sénégal waaw ay magu yi moo fa am ay nit ñoo xam ne ñooy wër kilifa gi moom ko mu leen di déglu fexe ba mu wóolu leen donte sax am na ci ñoo xam ne duñ ay nit ñu jub ñu koy wax loo xam ne seen arrangement la ku leen arrangé moo fay ñëw ku leen arrangé wul du fa ñëw lu leen arrangé la kilifa gi di gëm kilifa nag bu demee ba xamatul li xew yow nga xam ne kii xamul li xew te dañ koy manipuler su la neexee nga bañ koo topp ci loola bu ko topp bu la wóoree ne li ay manipulation la te yow yàlla moo tax nga topp ko bu ko topp ci manipulation yi topp ko ca yàlla ja loolu lañ santaane te ku ne xam ne fii sëriñ si ñu ci bëri dañ leen di manipuler xamuñu lu xew bu dee sëriñ boo xam ne nag moo la gën a xam jamono gën la xam yàlla kooku lañ ne nga topp ko ci lépp bu fekkee moo la gën a xam li xew waaye kilifa goo xam ne yaa ko gën a xam li xew loo koy toppee ci wàllu politique wala ci wàllu àdduna kenn santu la ko kon kooku lu mat a bàyyi xel la muy xàmmee boo ko mënee jege nag ba xelal ko ne ko lii ak lii ak lii moo xew comme saxaaba yi ni ñu leen def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi kenn mënu ko woon manipuler moo tax waaye ku dul yonent bi mën nañ laa manipuler te manipulation nag ki ñuy manipuler yaay mujjee xam ne ñu ngi lay manipuler kooku lu mat a bàyyi xel la kon képp koo xam ne yaa ngi jóg di wax nañ la digloo maanaam xel te bañ laa dégloo xol ndax wax jeex na tàkk comme ni ko benn boroom xam-xam doon waxee waxiin moo fi des alxuraan ak fi ak alxuraan ak fi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi ku waxaat sa wax mën nañ ko commenter ñaari wax yooyu rek la ñuy wax te kenn waru ko diingat en tant que jullit wala kenn waru cee teg mais wala c'est-à-dire waaye képp koo xam ne wax nga beneen wax rawatina nag mu wóor ñu ne li ngay wax yow ci bakkan nga ko teg ndax xëy na am nañu doon tooyal sa ceeb léegi te ñooñu nekkatuñu fi xam nga ne la nga doon am dootoo ko amati nga ñëw nag ak say manipulation bëgg manipuler nit yi jëmale leen ci li nga gëm yow su boobaa loolu kenn du ko nangu te dafa am lu am ba des bu amoon luy dagg nit ci tarixa bi xaste moo gën a jekk ci dagg nit ci tarixa bi ndax ku taxaw ne diw góor jigéen la te amoo ci benn preuve bu palpable bu leer te ku ne jàng nañ ci fiq ca risaala ku jiiñ nit góor jigéen dañ laa war a caw juróom ñu fukki yar ndax ku xaste lañ lay jàppee nga jiiñ nit góor jigéen ñu war laa cawuñu la donte caw nañ la sax ndax tëj nañ la kaso nga taxawaat fii nag di tuumaal benn communauté bu lëmm ne bëgg a limiter nit ñi ci yow ci li nga gëm bëgg leen manipuler jëme leen ci li nga gëm tax nga ne ku bokk ci parti sàngam dagg nga ci tarixa bi loolu du dëgg kooka bu fekkee kursam dafa dagg xëy na kurs gaa yoo la moon buum ngaa dëgërutoon wala kurs gam yoroon a baaxul waaye daggul ci tarixa bi waaw daggul ci tarixa bi kon nañ jàngat tarixa bi jàngat diina ji xàmmee jàng suñu àdduna xam fan la ñuy teg suñu tànk nga xam ne manipulation yi duñu yóbbu fenn di jéglu na ci kàddu yi bu fekkee xaw na am noo xam ne demee na ko waaye jubluwuñ ci lu dul leeral di ko assumer nag ba ma sëkk incha allah wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu